Asalaamaaleykum chers amis maa ngi jot des amis depuis hier ma leen ndax déglu naa audio bi ndax déglu naa audio Adji Sarr affaire yooyu noonu donc affaire yi complot la mais man dama bëgg a xam de quoi c'est déjà de quoi on accuse Ousmane Sonko déjà de un lu ñuy accuser Ousmane Sonko. Ousmane Sonko a été accusé de viol par une femme. Ousmane Sonko a été accusé de viol par une femme avant de venir ci audio. Donc léegi dañu ne Ousmane Sonko dañ ko comploter lan mooy complot exactement lan mooy complot ndax Ousmane Sonko dañ ko drogué yóbbu ko dindi manuam def ko ci xale bi wala ndax Ousmane Sonko dañ ko forcer pour mu tëdd ak Adji Sarr bu ñu doon défendre kii Tariq Ramadan bu ñu ko doon défendre dañ ko doon défendre parce que dafa dëggu dafa taxaw ne man ñii xale jigéen ñi sekk na ak ñoom mais violé wu ma leen. Ousmane Sonko nee na sekkul ak xale bi moom massage moo ko yóbbu foofu 10 minutes dafa def génnaat léegi ana complot bi laa bëgg a xam fan la commencé lan mooy complot déjà lan mooy complot il faut ñu expliquer nous exactement lan mooy complot ndax waa ji dañ ko force yóbbu ko fa ndax waa ji dañ ko drogué hein maintenant dire que par exemple ñoom Mamour Diallo takk nañ ci ba c'est normal depuis le début wax naa ni ñoom Mamour Diallo il faut ñu profiter situation bi waa ji moo leen taxaw sonal leen depuis le début da ngaa sàcc 94 milliards da ngaa def ni ay gor lañu ñu gis action bi ñu ne xaaral ñu profiter ci maintenant profiter de situation lan moo ci complot bëgg naa xam lan mooy complot bi ñuy wax complot bi bëgg naa ñu expliquer ma à partir de fan le complot bi commencé donc affaire bi existé wul complot la mais quand même xam Ousmane Sonko la moo ko ciy génnee depuis le début donc waroon ko waroon conseiller mu taxaw ne man Adji Sarr sekk na ak moom njuumte la en tant que kilifa njuumte la maa ngi jéggalu samay militants yëpp maa ngi jéggalu Sénégalais maa ngi jéggalu sama famille l'erreur est humaine mais musuma ko violé su ko defoon Sénégalais yu bëri dinañ ànd ak moom mais waa ji ba instant bi dafa ne tëddloo xale bi dee na ñett léegi yéen a ngi wax par exemple ou bien xaaral ma ñëwaat ci par exemple ci audio yi ñenn ñu nga xamante ne ay partisans par exemple pouvoir bi di ne affaire bi dañ ko monter possible par exemple ñu superposer yenn voix yi ou bien superposer yenn def ko montage d'audio c'est possible mais c'est la voix d'Adji Sarr c'est les propos d'Adji Sarr elle a été naïve pour def loolu noonu d'accord c'est les propos d'Adji Sarr mais n'empêche quid de tout ça d'accord quid de tout ça léegi ñu ne ñoom xam nga gëm nañu ñoom audio Adji Sarr ñoom waa Pastef et consort wala ñu ànd ak ñoom gëm na ne ça c'est les audios et ça elles sont authentiques donc dites-moi vidéo Adji Sarr su génnee di bu nga xamante ne moo ñi nekk ak Sonko de façon intime boobu su génnee loo leen di wax leen montage ngeen di wax yéegi waa Pastef da ngeen di wax loolu montage la xam ma sama benn xarit mës na ma laaj ne ma am Ndiaye yow yaa ngi wax ci affaire yi est-ce que wóor na la vidéo am na man ni ma ne yow ni ma la wóoloo ma yow man ki ma ko wax kooku dama ko wóolu ni ma la wóoloo yow te kooku dafa jege un des avocats de Adji Sarr loolu li mu óor la kooku dama ko gëm yàgg naa ne wax vidéo boobu am na léegi vidéo boobu su génnee ñu def ko à place publique wax leen ma rek vidéo boobu su génnee def ko place léegi lu boobu su boobaa loo leen di wax yéen montage yi ngeen di wax on accuse d'un gars de viol na taxaw ndax la première question de est-ce que tëdd nga xale bi oui ou non na wax déedéet su ne déedéet ñu ne ko defal test ñu xool ndax yaa moom manu bi wala déedéet na wax waaw su ne waaw ne man mais nag violé wu ma ko point wax ji jeex depuis le début mais non fii nii ngeen di xool complot bi fan la commencé moom laa bëgg a xam complot bi fan la commencé non nañu ñenn ñi di wax par exemple partisan Macky ñoom nañu génnee vidéo non suñu génnee vidéo Sonko ak Adji Sarr mais pièce à conviction boobu dootul valable ci kii bi ci procès bi dootul valable ci procès bi il pousse les gens gars yi génnee vidéo bi suñu ko génnee dootul valable ci procès bi su boobaa Ousmane Sonko day bokk ci élection yi procès waa ji du bokk ci élection yi laa leen wax kase léegi nag man nag benn question boobu rek laa commencé nañ ma wax complot bi fan la commencé te lan moo ciy complot de d'où à où ndax dañoo drogué Ousmane Sonko ndax dañoo dindi maniwam ndax robe bu rouge yooyu yëpp ay fen la
ah ndax musu fa dem ba sëy xale bi loolu laa bëgg a xam question boobu nañ ma ko répondre s'il vous plaît ñu yendoog jàmm